لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ñu ngi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant tamit Mawlana Cheikh di ñaan yàlla ni yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu aynil katmiya wal xatmiya wa jazallahu anna man huwa zilluhu wa mazharuhu abadan mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi sant yàlla julli ci Yonent bi ñu gërëm Cheikhu Tijaani waaye tamit di ñaan yàlla fayal mawlana Cheikh Ibrahima Niass jamono bu jot rek nit ñi war nañu dellu si li passé ndax ñi ko fekkewul woon ñu cee tegtaloo ñi ci war a jëriñu fi ñi si narta lor muccee si te yaakaar naa looloo taxoon ñiy bind di bàyyi dama dégg benn borom mooykat muy wax naan sëriñ ci li ñuy gënee nit ñi mooy bu ñuy dem dañuy bind bàyyi waxuma la sëriñ ci waaye yonent yi sax bind nañ bàyyi guddi yàlla yi bind nañ bàyyi ñi yàlla nam nit ñi jëriñu ci ñoom feeñal seen wilaayatu kenn demul loxoy ne bind nañ bàyyi lu tax pour ñuy ñëw ci seen ginnaaw mën a dund bu leer kon nag ñoom ba ñuy bind di bàyyi dañu namoon ci ñi ñëw seen ginnaaw ñu tegtal bu leer kon nag tey bind ya kilifa ya bindoon bàyyi loolu rek lañ bëgg indiwaat pour wax ci wax joo xamante ne dafa siiw tey ci jamono waaye nekkut ne dafa xew muy maarifatu billaahi la ñuy wax xam yàlla siiw na tey ba ku ne di ko tudd waaye nekkul ne waxi tey la wala xam-xam bu bees la wala tey la ko yàlla maye wax jooju nag ci boppam li tax ñuy wax ñun dégg nañ ci alquran yàlla di wax naan nañ ko jottalil yonent yàlla Muhammad di wax ne nañ ko jottalil Cheikhu Tijaani tamit santaane ñu jottalil ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waxi noppi
kon wax jooju ci la ñuy ñëw rek del siwaat muy maarifatu billah. Cheikh Tijaani dafa wax ne wala nettali nañu ne dafa bind ne alxaqu yalham al abda wala abdu yafham man alhama sawaaba wajaba alayhi nutq li yantafia bihi al xayru dalika al muraadu al aham wal maqsuud fi tariq. wax ji lu muy tekki mooy dañu wax ne yàlla de mooy day jaam bi boppam, jaam bi bés bu comprendre yiw wi yiw woowu mooy maarifatu billah. wajaba alayhi nutq dañ cee nar a wax ndax ñu ne Cheikh Tidiane li tax mu ne pour kudut yow jëriñu ci ni nga jëriñoo, ndax loolu quintessence bi te mooy jubluwaay bu am solo bi ci tariqa. kon loolu bokk na ci ne faw jaam yàlla yi wax forcé wuñ kenn pour mu gëm, xëccuñu kenn, waaye danañu wax nit ñi ne lii moom dëgg la. ndax Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne loolooy sama dox mooy buntab yàlla bi, te jàng damm-damm yee ko fi tax a jóg, te damm-damm bi gën a mag ci damm-damm yi mooy ñàkk xam yàlla. loolu nag di mission Cheikh Ibrahima Niass mu tasaare ko ci àdduna bi, nit ñi di weddi mu ne diw xam na ko, diwit seede na ko, diwit seede na ko, man mii ci diw moomu ci laa ko, yéen ñi toogit ci diw moomu ci ngeen bokk, kon seede war nañu. loolu rek ñu wax loolu. te képp koo xamante ne dëgg googu jëlee nga ko ci Cheikh Ibrahima Niass, te lu fi Cheikh Ibrahima Niass indi rek dëgg-dëgg mu ngi ko jëlee ci Yonent bi ak Cheikh Tidiane yi. nga fekke fuñ koy weddee waxoo ne dëgg la feeñal, te yàlla nañu yàlla musal si naafeq. wax ci nag dafa am lu ci am solo, ndax maarifatu billah ak fatxu ak wusul nekkul ne waxi tey la, ndax fekk nañ ko fi alquran yàgg na, te fekk nañ baat. ndax ñëpp dégg nañ ci alquran inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allah ma taqaddama min zanbik wa ma taaxar. loolu kon baatu fatxu ñëw na foofu, kon mënuñ koy weddi. luy fatxu nag loolu la ñuy uti ci góor yàlla yi, définition baat boobu wala turu baat ba ak melo baat ba ak jëmmi baat ba. loolu la ñuy soxla sëriñ, te sëriñ bi mooy waliyu bi. te dañu wax ne al waliyu laa yaati bi ilmin jadid bal yaati bi fahmin jadid. waliyu yàlla du indi xam-xam bu bees, dégg bu bees lay indi. moo tax ñun jamono di ko topp. ba tey ci alquran déggaat nañ nasrun minallaahi wa fathun qarib, déggaat nañ baatu fathu foofu. déggaat nañ ci alquran tamit iza jaa nasrullahi wal fath. kon baat yi muy fathu, muy maarifatu, muy jazbu, wusul, xadaratul quds, fanaa, tajalli, taraqi, baat yooyu yëpp dañ téere góor yàlla yi. téere góor yàlla yooyu nag ci boppam tegtalu neen moo ci nekk, waaye nag bu dul dara yàlla moom waxal na boppam ci xadisul qudsi ne lawla al maarifatu lamma xalaqa allahu al insaan lawla al insaan lamma xalaqa allahu al anaam abdi xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kulli shay'in li ajli. xadisul qudsi bi dafay wax ne ba tey ci maarifatu yàlla mu ne bu dul woon xam, maanaam maarifatu xam, du ma bind mbindeef. bu dul woon mbindeef du ma bind bu dul woon xam du ma bind doomu aadama, waaye bu dul woon doomu aadama du ma bind benn mbindeef. mu ne kon yow doomu aadama yi nag ma ittewoo sa lépp walis ngay ittewoo lu dul man. waaye li ci am solo mooy lawlal maarifatu bu dul woon xam la xam yàlla kese la, ndax ñëpp seede nañ ne dara amu fi lu dul yàlla. qul wallahu ahadun allahu samadun lam yalid walam yuulat, jurut kenn te kenn juru ko, jógewut ci kenn te dara jógewut ci moom. walam yakun epi nekkul ak kenn ku fa am kuñ koy dendaaleel wala luñ koy dendaaleel ahadun, moom rek la. kon nag bu fekkee ne ñëpp xam nañ ne yàlla rek a fi nekk, dëgg-dëgg nag nangu nañ ne dëgg-dëgg nag waruñoo xam kenn ku dut yàlla. moo tax nag maarifatu boobu ci boppam da ngay dégg ne junj la mooy lan, xam junj yi wala gis li gaa yi gisul, wala yëg fi lu gaa yi yëgut, muy baatin bu yàlla di sedd jaam yàlla. ndax am na, ndax boo demee ci alquran yàlla mu wax naan wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. mu ne gaa yi yàlla yi bés bu ñu déggee li yàlla wàcc ci yonentum, dégg boobu nag bokkul ak dégg jumhur gi li ñëpp déggee, waaye ñenn ci ñoom bu ñu comprendre la yàlla wàcc ci yonent bi lañ ci comprendre te nit ñi xamuñ ko ci ndeysaan, te mënuñ ko wax ak nit ñi, day tuur seen rongoñ. kon xam nañ ne ndekete yoo dana am lu yàlla wax, am ñu ci am dégg, am ñu ci amul dégg. yàlla wone am ñu gis, am ñu gisul. fa ngay gisee luñ gisul ak fa ngay déggee lu gaa yi déggu, lala may loolu mooy xam-xam bi ñuy wax maarifatu billah. loolu nag ci boppam mooy xam-xam bi nga xamante ne Junayd di wax na ko soloy xam-xam bi.
mu ne law na'lama anna taxta adimi sama ashrafa min hadha al ilm alladi natakallam fihi maa asxaabina la saaytu ilayhi. su fekkoon ne Junayd dafa toog taalibe mi mu ne su fekkoon ne ci ron asamaan sii ak ci kaw suuf sii ñuy dund am na xam-xam bu gën a noble bu gën a jarat jóg ak sonn ci kaw suuf bu dut bii ñuy wax ak yéen ñun jóg nañ dem uti ji boobu. mooy kon maarifatu billah mooy xam-xam bi jëriñ te xam-xam sutu ko kaw. Imam Ghazali ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam ak shariatoom ak déggam, waaye moom it njàng rek la Imam Ghazali du ommatu ci ginnaaw sëriñ ndax réeru tuub moom réer taxu kaa ut sëriñ ndax jàngoon nit ñi di tegtaloo ci moom mu toog ba ci yàgg yëg ne man ndax li may wax nit ñi dëgg la. loolu yàllaa ko bëgg a dimbali mu ne bërit dem uti ji ko ba mu ko jotee ci gàttal boo demee ci téeréem bu muy wax Ihya Ulumuddin Imam Ghazali mu ngi wax naan man laysa lahu nasibun min ilmil qawmi yaxaafu alayhi suul xaatimati. mu ne képp ku amul cër wala képp ku jotul ci xam-xam mu góor ñi mujj ku rafet gisalu woon wala ragalal naa la mujj ku ñaaw. mujj ku rafet yaa ngi koy amee ci xam sa borom. kon ñii ñëpp ay kilifa la yoo xamante ne tey dëgg-dëgg wax nañ ci maarifatu billah. kon ay jamono di dox ba jamono ji tey bañ bàyyi wala iñaane Cheikh Ibrahima Niass wilaayatoom mayam tax ngay wax ñun buñ noppee ay naafiq lañ. xam-xam bii nag Cheikh Ibrahima Niass da cee wax mu ne fa inna haadihi l ilm kaana indi muddatun tawilatun wa ma samia min ahadin ma yadullu ala indi ilman xaasan min saairi ahbaabi wa jiraani xata ata amrullahi. Cheikh Ibrahima Niass dafoo am lu mu wax mu ne xam-xam bii jot teel naa ko jot mu nekk ci man diir bu gudd kenn mësut a dégg luy tegtaloo ne am naa xam-xam buñ ma jegal bu jóge ci yàlla. ci sama mbokk yi sama dëkkandoo yi sama jegeñaale yi amul kenn ku mës a comprendre ne am na xam-xam buñ ma jege ba yàlla indi nag mbiram maa ne tasaare. loolu nag tey ñu ngi koy dund fu nekk ci àdduna bi moo tax bàyyi mu ne qad atal fatxu allazi qad rumtumu fa in uttumu utna madal adman. Cheikh Ibrahima dafa ne fatxu googu nga xamante ne yàlla mu wax naan inna fataxnaa laka fatxan nga dégg nasru min allahi wa fatxun iza jaa nasrullahi wal fatxu googu ubbee gi lay ubbee ba ngay jàkkaarloog jëm yàlla ji xam yàlla ci turam waat melum waat jëmmam ja. Cheikh Ibrahima Niass mu ne xam-xam bi tukkee la ci man jëm ci yéen fekk yéen a ngi koy bëgg dama leen koy jox ba pencam yàlla. loolu noonu ci boppam mbaaxu yàlla la te moo ko moom da koy may ko xam-xam boobu yàlla na ci jamono ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna min al ilmi ka hayatin makmunat laa ya'lamuhu illa ahli maarifati billahi wa ida nataqu bihi lam yajhalhu illa ahlu al-iqtiraari billahi fala taxqiru aliman ataahu llahu ilman minhu fa inna allaha azza wa jalla lam yaxqirhu ida ataahu iya. kon xam-xam bi yàgg na fi ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na yenn ci xam-xam yoo xamante ne dafa sell lu ñu nëbb la kenn du ko xam ku dul ñooñ maarifatu billah. kon baatu maarifatu ñëwaat na mu ne ca ña ko xam buñ ci waxee du ñu réeral ñu dul ñi nga xamante ne xamuñ xam-xam wala jotuñ sax. mu ne bu leen doyadaleeti koo xamante ne yàlla ko jox xam-xam bu jóge ci moom. xam-xam boobu jóge ci yàlla nag ci boppam mooy maarifatu billah mooy xam gi nga xam sa borom. mu ne ndax yàlla kat du doyadal képp ku mu jox xam-xam boobu. kon yonent mu ngi moytuloo ñi nga xamante ne nanguwuñ ba pare ne duñ ko nangu. maarifatu boobu nag ci boppam wax ju am solo Cheikh Muqlid diin benn wali yàlla la dafa wax ne kullu man sadaqa bi haadha al ilmi fa huwa min al xaasati wa kullu man fahamahu fa huwa min xaasati al xaas wa kullu man abara anhu wa takallama fihi fa huwa najmun alladi laa yudrik. Cheikh Muqlid dafa wax ne képp koo xamante ne dëggal na ne xam-xam bi dëgg la mu ne kooku ci xaas yi la bokk. mu ne képp koo xamante ne dafa wax ne daf ko comprendre maanaam jot na xam-xam bi mu ne kooku ci xaas yi la bokk. mu ne kii dafa am xam-xam bi ba pare di ci wax mu ne kooku nag biddéew la boo xamante ne neexut a détecté neexut a xam. kon loolu lu rëy la te
cër bu rëy la ci xam-xam boobu nag ci boppam moom la Seydina Ali doon wax naan maay buntu xam-xam moom la Seydina Ali doon wax naan lii ilmun fi baytin lahu xuluqun daat mafatixuhu wal baabu maxluqun maa ngi xeetu xam-xam boo xamante ne moom ci nekk tëj nañ ko caabi ba réer nag loolu yépp moo doon maarifatu billaahi te boobu nag ci boppam dama dégg bu yàggut ci télé bi kenn ne kilifa la bokk ci tariqa tijaan ma seetaan ko ci télé bi RTS 2 jamono bu yàgg conférence am bi yëpp mu ngi ko def ci ne maarifatu xam yàlla amul caaxaan la ñi koy woote caaxaan la muy ñi mag ñeet ñu ndaw ñi ci caaxaan kese la waaye alhamdulillahi ba ñun yàlla ubbil ñu suñ bëtu xol bañ dëggal may yàlla ci ay jaam wax ji dafay yàgg xam-xam bi dafay yàgg damay tënk ndax yonent bi doy nañu misaal Cheikhu Tidiane doy nañu seede yonent bi amoon na maarifatu billah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne walam ara inda ru'yati rabbi ahadan min xalqihi xatta zanantu anna man fi samawati wal ardi kulluhum qad maatu waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii dafay tegtale ne maarifatu billah maanaam xam yàlla am na bari na waaye bii lañ ci jël ndax yonent bi dafa wax ne ba mu gisee boromam dafa jàpp ne lépp lu nekk ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf lépp jóge na fi lépp a dee loolu nag kot la lu sew la ñi am maarifatu billah rekk a mën a dégg ne nekk te yonent bi àgg na yàlla xam na maarifatu billah jotoon na beneen waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay tegtal ne xam-xamu góor ñi dëgg la yonent bi dafa wax benn saxaabam ne ko law dalaytum bi hablin ilal ardi sufla la hababtum ala allahi yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo leen jëloon buum yoor ko ba ci suufi suuf buum ba dana laal yàlla te nit ñi bu ñuy wax yàlla seede na dañu yëkkati seen loxo sa kaw te ñaari yàlla amut kon huwa ma'ahum aynama kuntum yàlla ngir ñun fu mu mën a nekk ndax ñun sax ñu ngi fi ñun kon yi ay code yu sew la yoo xamante ne mooy wéral ngëmu doomu aadama ndax Cheikh Tidiane dafa wax ne lawlal maarifatu lamma xalaqallahu al insaan loolu yonent bi wax waaye Cheikh Tidiane dafa wax ne inna asla dunubi kulluha zanbul wujudi cosaanu bàkkaar yépp mooy bàkkaaru ne fi maanaam làmb sa bopp yëg ne am nga gis sa bopp yëg ne nekk nga mu ne loolooy cosaanu bàkkaar yi lu ko baal nan la ñuy def ak wax jooju Cheikh Tidiane amoon na maarifatu billah Cheikh Tidiane àggoon na yàlla amoon na maarifatu billah ndax moom it waxam ji dafay tegtale ne xam-xam bi dëgg la te àggoon na yàlla Cheikh Tidiane dafa wax ne fa law irtafa alxijaabu an zaati min xaysu hiya wa samiat kalaamuha min xaysu huwa la adrakat anna alkalaamu kulluhu kalaam Cheikh Tidiane dafa wax ne bés buñ la uññilee sa kiiraay sa digganteeg sa borom sa na mu nekkee waaye itamit nga déggee yàlla ci yàllam ja ci kàddoom ga mu ne wallaahi di nga xam ne kàddu yëpp benn kàddu wala xaw ma nan nga koy gën a déggee kon Cheikh Tidiane waxam yi dafay tegtale ne Cheikh Tidiane amoon na maarifatu te moom mooy sëriñu Tidiane yi jàngale nañ ne daan na wax ne faghriq fi bahril wahdati tara wahdatuhu tarfa an al xujub xatta tara aswadun bi dittin jàng nañ ne Cheikh Tidiane daan na sant nit ñi naan faghriq fi bahril wahdati na nga lab ci géeju kenn ak yàlla kii di nga xam ni yàlla nekkee kenn wala di nga gis ni yàlla nekkee kenn tarfa an kal xujubu kiiraay gi dañ la muri li la teree gis sa borom li la teree xam sa borom kiiraay googu dox sa digganteeg moom dañ nit la koy muril xatta tara aswadan bi dittin ba loo xooloon di ko gisee nen nga gisee ko contrairement ci gàttal waaye ñu mën a dégg wax ji ñu ngi koy dégg wax jooju nag yemut ci Cheikh Tidiane rek ndax ñuy wax naan Mawlana Abdou Salaam wax la ne ci ñaanam ba ci julleem ja mu ngi junju wax jooju tamit Cheikh Tidiane wax naan waxriqni fi ayni bahril wahdati tara xatta laa ara wala asma'u wala ajida wala uxisa illa biha mu ne yow yàlla nang ma labal ci sa géeju kenn ka ba fa may mujj dootuma gis dootuma dégg dootuma jot dootuma yëg lu dut moom maanaam jeex tàkk ci yàlla ba dootoo gis lu dut yàlla dootoo yëg lu dut yàlla dootoo dégg lu dut yàlla dootoo jot lu dut yàlla kon nga gis ne góor yàlla yàgg nañoo Chibli nag kur yàlla bu mag la moom it wax na ne awit nil wisaala nga gis ne moom Chibli wax na wax jooju
wax ji bu day gën a gudd dafay tegtal ne loolu yëpp waaye doy nañu nag yonentu yàlla Muhammad ak Cheikhu Tijaani wone ne maarifatu billah am na lu ñuy àgg la lu ñuy jot la lu ñuy dundee la te loolu rekk mën a musal jaam bi waaye ñu dellu nag tënk ko ci ñun ñëpp fi ñu bokk muy Cheikhu Tijaani. Cheikhu Tijaani ci boppam moom doy na rek tegtal moom moo jógal boppam doon ut ay sëriñ ñii ne 25 tariqa la dugg ñii ne topp na ay junni sëriñ ay téeméeri sëriñ waaye fañ conclusion bi mu def Cheikhu Tijaani ko waxtagal boppam boo demee ci ifaadatul ahmadiya Cheikhu Tijaani mu ngi wax naan inna axasna an mashaayikha iddatun wa radiyallahu anhum fa lam yaqdillaha minhum bi taxsili almaqsuud innama sanaduna sayyiduna wa ustaazana fi haadihi tariqi ala sayyidi alwujud sallallahu alayhi wa sallam wa qad qada allahu bi fatxina wa wusulina ala yadihi laysa li gayrihi min ashuyuuxi fiina tasarrafa wa kafa. Cheikhu Tijaani dafa wax ne ci ifaadatul ahmadiya jógoon naa uti sëriñ jàpp ci ñu bari waaye yàlla mujjut dogal la ma doon ut ci ñoom la taxoot may jàpp ci ñoom di ko ut ci ñoom yàlla mujjut a dogal ma jot ko ci ñoom sama càkkutéef mu ne waaye tey sunu wéeruwaay sunu sang ku ñuy jëlee ci moom mu ñuy jàngal ci tariqa tijaan bii ci yoon wii ma jël mu ne mooy sama maam sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla mujj naa dogal sama fatxu maanaam sama fatxu ak sama wusul sama ubbeeku ak sama àgg ci yàlla gi ñuy weddi li tijaan yi di weddi tey àgg ci yàlla Cheikhu Tijaani mu ne la ma doon ut ci sëriñ ci mujj ma kaa jot ci ñoom la mu doon ut nee na moom àgg ci yàlla la soxoon ak fatxu ubbeeku ci yàlla nee na nag mujjuta jot ko ci seeni loxo waaye mu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm mbir mi mujj na kaa amee ci loxo maamam ci loxo maamam muy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu ne ci moom lay tàmbalee nag tasaaro yaakaar naa lii ku ko dégg boo demee ci ifaadatul ahmadiya Cheikhu Tijaani ngi tegtal lii kon nag maarifatu boobu ci boppam lu précis la lu am solo la lu munta ñàkk ci islaam la ci jaamu yàlla lu munta ñàkk la ci doomu aadama tout court nit rek doomu aadama war a doon produit fini ñu war ko jaarale ci yoon wuñ ko war a jaare ba doomu aadama doon produit fini doon insaanu kaamil maarifatu billah da cee bokk nit pour mu doon dëgg doomu aadama ba àgg fa yàlla xoolee adduna bi ni mu yem ni géej yem ak ni mu déggalee yàlla ni asamaan bi em ak ni mu déggalee yàlla ni suuf si bëree njëriñ ak ni mu déggalee yàlla ni garab yeeg picc yi ak njanaaw yeeg jinne yeeg rab yi ba ci malaaka yi ni ñu sellee ak ni ñu déggalee yàlla xool ñoo ñëpp bind leen xool leen ni ñu déggalee yàlla wëlbatiku ne yow doomu aadama yaa ma gënal te yaa gën ci lu ma bind dëgg-dëgg doomu aadama war naa wëlbatikuwaat fexee xam lu tax mu gën waaw fexee xam lu tax mu gën dëgg nag ci jamono ji maa ngi koy invité ci Saalum bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom ci boppam mooy delloo doomu aadama ba mu fëgg dënnam dëgg nag xam naa lu tax yàlla waaye résultat bi lan lay feeñalaat mooy doomu aadama dana delluwaat ci la tax yàlla gënale ko ba yàlla lam namoon ci moom daf koy continuer loolu maarifatu billah moo la fay yóbbu moo tax nit nag fuñ ko war a jaarale yar ko ba mu doon produit fini maarifatu billah munu cee ñàkk li bàyyi ñes ci séddale moom rek ka mën a tabax doomu aadama baatinam ak zahiram ci ngay jógee dégg alquran ci ngay jógee dégg jamono ci ngay jógee dégg yàlla ci ngay jógee dégg wàllu yàlla ci ngay jógee doon katax yàlla ne moo gën lu ma bind yow doomu aadama nga dem ba yàlla naan la yaay sama tegtal maay sa tegtal ban àll dox suñ diggante àll boobu mooy ñàkk a xam yàlla ñàkk am maarifatu kon dëgg kon lii lu am solo la yonentu yàlla Muhammad jotoon na ko yonent yi jotoon nañu ko Cheikhu Tijaani mi ñu boole ci laay wax joxe ci samay tegtal Cheikhu Tijaani moomu dafa toog bés woo taalibeem ñi ko gën a jege nekk leen ma bëggal leen boo demee ci Faatu Ahmadiya wala yeneen téere tariqa bi duñ ko ci fekk mu ne maa ngi leen di bëggal ne awsaani sallallahu alayhi wa sallama ala waladi Sayyid Muhammad Kabir wa axiihi Sayyid Muhammad al-Habib wa dammana lahuma maarifatu billahi wa dammana lahuma xayran kasira Cheikhu Tijaani dafa bés woo ñi ko gën a jege ne kaa leen ma bégal leen kon kontaan na bés boobu sama maam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gise nañ mu may dénk sama ñaari doom yi
waaye tamit di ma wax ne garantil naa leen xam yàlla sa ginnaaw te garantil na leen yeneen yiw yu dul jeex. kon bu fekkul woon ne maarifatu billah lu précis la Cheikh Tidiane du ci kontaan bés boobu ne ci yonent bi garantil na ne ñaari doomam yi dinañ xam yàlla ginnaaw. kon ku fiy toog naan caaxaan la waa dëgg-dëgg da nga feebar war nañ la faj bu baax la. waaye nag dama mësoon dégg benn woykat di wax Sénégal ne yaa war a wax yaa ñu saf bu mu la tax a wax loo xamut. muy Njaga Mbay yàlla ko yàlla yërëm daan na wax jooju te dëgg la. tey Sénégal ku ne ut na ku koy waxal te tus xamuñ ko nag ñoom ñëpp ñu ne faw ñu wax te sa la ñuy wax du seen pis du seen sujet du lu jàng du lu ñëpp du lu ñu xam. looloo tax coow lu bëri tey. moo tax nag kon Cheikhu Tidiane ñaari wax yi rek war naa tax Tidiane bu ne jox uti ji ndax Cheikhu Tidiane wax na ne kun aabidan lillahi qasdan li wajhi bila xawfi niiraanin wala qasdi jannatin. yow Tidiane bi doonal jaamu katab yàlla jublu ci jëmmi yàlla ji wala boo ko wax jàng ci Jawaahir Maani te Cheikhu Tidiane ko nettali kun aabidan lillahi doonal jaamu katab yàlla qasdan li wajhihi jublu ci rek am jëmmi yàlla ja bila xawfi niiraanin ragal safara bu mu tax ngay jaamu yàlla ak xeetu jaamu goo mën a taxawee waaye bugg àjjana bu mu tax ngay jaamu yàlla ndax àjjana jaam la safara jaam la. kon yow waroo jaamu yàlla ndax loolu da ngay jaamu yàlla pour am jëmmi yàlla ja. wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asiyi yuriduna wajha. yaakaar naa noonu la aaya bi tëddee. muñal bakkan bi maanaam lépp lu lay gàllankoor si jëm ci yàlla. ànd ak groupe bi nga xamante ne ñooy jaamu yàlla subaa ngoon di tudd yàlla subaa ngoon te soxlawuñ ci àjjana taxul leen a jóg de. ragal ci safara taxul jóg li ñu soxla mooy am jëmmi yàlla ja mooy xam yàlla àgg ci yàlla. kon dëgg-dëgg jaamab yàlla yépp war nañoo jóg uti ko. moo tax Cerno Xasan Dem yàlla nañ ko yàlla fayal ponkal la ci ponkal ñëpp dégg nañ histoire am ba mu jàngee téere tariqa bi jàng ko gis ci ay mbir yoo xamante ne bagaasu tariqa bi la amut lu ko ci leer. mu nekk ak sëriñam ba sëriñam génn àdduna ñaari at nekk Màkka mu gis ko ci gént sëriñam ne ko boole naa la ak Cheikh Ibrahima Niass amul ci kaw suuf ku ko gën a xam yàlla. sëriñam ba dee ñu suul ko Màkka. boo leen demee ci YouTube da ngeen gis waxtaan boobu mu koy waxal boppam kon mbir mi du caaxaan te kooku ponkal la ci tariqa Cerno Xasan Dem boobu ndax wax ci boo demee ci Jawaahir Maani wala boo demee al téere bu yox ni kaxte Yaaqutatul Farida soo demee Muhammad Nazifi mu ngi ciy nettali ay nettali dem ba ci biir sax ñu ngi la ciy jàngal naan la qum fa qum yow Tijaan bi jógal yow taalibi bi jógal wajtahid wajid fil ahmadiyati wa dax kulla ma yahwa anil ahmadi. mu dem ba ci biir wax ci mu ne wa taali jawahirul maani wa jaamiu ibn misri fa fiha mazaya tariqati. mu ne tariqatuhu ala taraiq kullaha wa aqrabu linnabi bi xissin wa wuslihi. kon wax ci waxtu am solo. boo demee téere bi mu ngi wax taalibe bi yow taalibe Tijaan bi wal jaamab yàlla bi jógal te nga takk sa ndig góorgóorlu ci ahmadiya maanaam ci tariqa bi maanaam ci Cheikhu Tidiane. mu ne nga teg ci suuf lépp loo xamante ne du loolu teg ko ci suuf sentiment yëpp rotal ko nga jëm ci loolu. mu ne ko demal nga liiri téere bu ñuy wax Jawaahir Maani demal nga liiri téere bu ñuy wax al jaamiu bu Misri. mu ne boo demee ci biir téere bi am na ay indication am na ay tegtal am na ay bagage yow taalibe bi bagage yooyu nag fekk ko fa maarifatu moom la góor yàlla yi doon wër fekk ay xaaya ak ay xadis yoo xamante ne yéem na jaami yàlla yi ñooñu nag takk seen digg di ut ak i mat ak jamono pour mu dimbali leen. ponkal yooyu jógoon nag ci la ñu dajeek ñu bëri Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba. moo tax bokk na Cerno Xasan Dem mu ngi ciy wax naan bi mu jotee xam-xam bi ba ko maamam ba ko sëriñam ba tegtaloon ci gént bokk na ci li mu waxoon mu ne hallimu ila ulumil qawmi qad infajarat manabiu sharabuha wa talaat shumusuha fi samai zamanikum wa taat nuruha fi ajwai awtikum. hallimu maanaam acale kenn ku ne jógal bàyyi li ngeen yor ngeen jóg ila ulumul qawmi ngeen daw jëmi xam-xamu góor ñi muy maarifatu billah. qad infajarat manabiu sharabuha mu ne mband ya naan waay wa kalaate na toj na ndox maa ngay wala gaan wa talaat sumusuha fi samai zamanikum maanaam jant xam yàlla fenk na ci seen asamaanu jamono wa daat nuruha fi ajwaaji waqtikum maanaam ceeñeeru jant xam yàlla mu ngi sar di bay wàcc seen goxi koñ yi
mën a dara kenn muccatul tey mel ni jant bëccëg bu fenkee boo nekkee sa biir néeg lu mu lëndëm bu jant bi fenkee turu bi lu mu sew ci ardoise bi wala ci seng bi wala ci fenêtre bi wala ci bunt bi dana la fekk ci biir néeg bi ne jant bi fenk loolu mooy maarifatu billah loolu mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass amul ku yëgul ne jant bi fenk samsul maarif amul ku yëgul ne fenk bokk ci rek ak ñàkk cee bokk moo tax yàlla di wax ci xadisam ba xadisul qudsi ba yàlla di wax naan yow jaamab yàlla bi may dumooyu bul yëkkati mbagg de yaakaar ne yow ci boppam dalaa neex nga dumooyu ma déedéet ñun yàlla ñoo la njëkk a dumooyu buñ la jublu woon dañuy roof sa lépp ne bëri jubluñu kon nag dajeek Cheikh Ibrahima Niass dajeek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jot ci xam-xam bi kooku yàllaa koy maye yàlla bu la yërëmee dalay boole waliyu bi te Cheikhu Tidiane neen ni yàlla nëbbee waliyu bi noonu la nëbbee jëmmam ji kon boo xamee waliyu bi rek xam yàlla boo xamee yàlla rek xamee waliyu bi moo tax nag kon dëgg-dëgg lu rëy la bu ñu ko tuutil buñ ko nee na kon ñu ngi woo ñooñ jamono won leen ne leen dëgg-dëgg lii mooy setal seen imaan lii moo leen di delloo ci nit dëgg lii moo leen di jotloo seen càkkutéef lii mooy dindi njàqare tiit yi jaaxle yeeg stress yi ci kaw suuf dëgg-dëgg nag maarifatu billah moo koy dindi ci jaam yàlla yi te jeunes yi tey stress bi ñu am adduna bi songu leen ñëpp ñëw songu leen bëgg leen këf bëgg leen nangu ci yonentu yàlla Muhammad ginnaaw bi ñu jaayanteeg moom bëgg leen nangu ci Cheikhu Tidiane ginnaaw bi ñu jaayanteeg ñoom bëgg leen a nangu ci yàlla ginnaaw bi ñu jaayanteeg moom dëgg-dëgg nag Cheikh Ibrahima Niass ñëw nanguwaat poñe bi ñuy saytaane poñe gore leen seen digganteeg seen borom moo taxoon gore googu la Cheikhu Tidiane doon wax naan muridu Tidiane xurrun fi nafsihi taalibe Tidiane dafa am liberté ci boppam mooy lan taalibe Tidiane ban la mooy ki am maarifatu billah kon dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Niass mooy goreel jaam ñi tey waaw loolu nag mos ku ñëw rek di nga xam li xew moo tax nag fatxu googu ci boppam ba tey maa ngi ciy wax Cheikh Ibrahima Niass wax na ne inna al fatxa nafxatun qudusiyatun tujzibu al qalba al abdi ila al xadrati in baqa ala al mujahadati wa tathir an al razail al axlaqi sakana wa illa taara wa yarjiu al abdi fi dalaami yusiru kaman raa fi manaami shay'an yuhibbuhu wastayqaza Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne maarifatu billah bii nag yéen taalibe yi bu leen ko jot rek jaaxaan ndax mën nga kaa jot ba pare ñàkkaat ko te taalibul baay yu bëri fi mu ne gëmuñ ne yàlla ba pare ñàkk ko bàyyi ko wax mu ne fatxu daal benn noyyi buy ñëw rek ëf sa xol bi rek désinfecté lu dut yàlla sa xol bi rek nga ne rek yëg mbir mi mu jeex mu ne waaye nag boo góorgóorloo lépp lu la mayoon lii nga taxaw ci temm mbir ma dafay sax ëppee ba dellu ci lëndëm ngeeg tilim nga nga nekkoon mbir ma dafay naaw nga dellu ci lëndëm nga gën a tar nga nga nekkoon mel ni ku géntoon lu mu bëgg jub ko rek yeewu wallahi dootoo fa jëmati ndax nelaw gi nelawaloo sa bopp te gént gi indiwoo ko woon mooy ku yàlla dimbali ba nga dajeek maarifatu billah xarsal sa tànk tubay dëgg-dëgg dund ci dee ci maarifatu billah boobu nag ci boppam lu am solo la ndax Cheikhu Tidiane dafa waxoon ne juróom-ñaari mbir yi nga xamante ne taalibe bi da ko war a ut wala atuwaar yoo xam ne ci war a jaar mbir yooyu ci boppam Cheikhu Tidiane wax nañ ci ne juróom-ñaar yooyu duma ko tudd waaye benn laa ciy tudd ndax bëgguma waxtaan bi gën a gudd mooy maarifatu gaayatul qasd bokk na ci mbir yi maanaam xam sa njolloxtaan te ñëpp xam ne njolloxtaan ku mën a doon mooy yàlla mun na ngeen xam ne ci yàlla ngeen di teerale kon fexe ba xam yàlla Cheikhu Tidiane wax na ko mu ne ñu ne ko lan mooy maarifatu gaayatul qasd lan mooy loolu mu ne fa huwa raful xijaabi an ruuxi rabbaani wa radduhu ila xaalati safaa allati kaana alayha qabla tarkibi fi jismi Cheikhu Tidiane mu ne mooy ñu uññe ñu dindi kiiraay gi dox sa digganteeg sa bot delloo sa ruuxu gi ci jokkoo ak sell ci xaal ba mu amoon balaa ñu kaa dugal ci biir jëmm ji mooy set wecc loolu mooy maarifatu billaahi Cheikhu Tidiane nag mu ne ñu ngi koy amee ci ñaari yoon jazbu ak tarbiya xam ci ñaar yooyu lay ñëwee waaye ñu ne Cheikhu Tidiane yi lan mooy jazbu xam nga nit ñaa ngi koy weddi ci dëkk bi mais baat yi Cheikhu Tidiane ko firi Cheikhu Tidiane mu ne jazbu ñu ne ko Cheikhu Tidiane mooy lan mu ne mooy ixtitaafullaahi al abda min waadi tafriqati ila al waadi al jam'i bi xaysu laa yasma'u wala yura wala yara wala yaqilu illa allah
billaahi fillaahi anillaahi ilallah. Cheikh Tidiane noonu la firee jës ñu ne ko jës bu mooy lan mu ne mooy këf gi la yàlla di këfal boppam wala boo këf gi yàlla di këf jaamam jëlee ko ci barabu ràññee ak xàmme lu bari yóbbu ko ci jeexal lépp lenn di lenn mu ne foofu nag kenn du fa dékkee baa nga fay gisee baa nga fay xeloo lu dut yàlla ci yàlla jóge ci yàlla jëm ci yàlla sa dara sa lépp yàlla kese lay doon. Cheikh Tidiane nee na loolu buñ la ko defee rek jës buñ la sànnee nag dañ lay sànni ci xadratul qudsi ñu ne Cheikh Tidiane mu ne lan mooy xadratul qudsi mu ne fa inna man daxalaha gaaba anhu wujudu kullu laa yabqa illa al mahdat al uluhiyya. Cheikh Tidiane nee na buñ la jës boo lañ lay sànni ci xadratul qudsi ñu ne Cheikh Tidiane xadratul qudsi mooy lan mu ne ay ku fa dugg samaadi gi sa yëg gi liñ naan le moi yëg gi nga yëg sa bopp da koy ñàkk da ngay ñàkk te boo ñàkkee sa bopp dootoo jeex dara lu dul yàllay kese mu ne kàddu du fa am xool du fa am yëg du fa am dem du fa am ñëw du fa am def du fa am dindi du fa am. Cheikh Tidiane nee na bu fa kàddu jógee li ngay wax mooy laa ilaha illa ana subhaani ma azama sha'ni ba pare jaamu yàlla yi wala ay taalibe di weddi di dëgg-dëgg nañ leen yërëm. moo tax nag foofu la taalibe Tidiane bi di doonee gor. moo tax Cheikh Tidiane yi wax ne kon ñooñ almutaxaqiquuna ñooñu ñi dëkkal yàlla ci yàlla ñu ne ko Cheikh Tidiane yi mooy ñan mu ne ki dëggu mu ne almutaxaqiqu bil xaq yarawna allaha fi kulli mutaayinin mu ne buñ la jës boo da ngay bokk ci mutaxaqiq ñu ne ko Cheikh Tidiane ñan ñooñ mu ne ñi nga xamante ne ci yàllaam ja mënuñoo gis lu dul yàlla ci jëmmam wala dañuy gis jëmm yépp dañ ciy gis yàlla mu ne ku dëggal yàlla rek gis yàlla ci lépp. ci gàttal wax joo xam bëgguñu ko leeral muy gën a leer nga gis ni kon Baay Ñas nag ci boppam laaj nañ ko moom ndax am na xam nga yàlla moom waaw xam nga yàlla ka ñu ne ko bàyyi waaw lan moo ñuy tegtal ne yow xam nga yàlla mu ne dalili ala zalika shuhudul ayni fi l gayri wa taxaquqi bi rabbi fi kulli mutaayinin bila taayinin mu am feneen fu mu wax ne taxaqaqtu rabbi inda kulli muayyanin wa lastu ara ta'yina falzim li mazhabi. Cheikh Ibrahima Niass dañ ko wax ne ko yow ndax wala boppam moo doon laaj boppam ne ko ndax aarif bi laa nga mu ne ko waaw mu ne ko lu ñuy tegtal ne aarif nga bàyyi mu ne damaa dëggal yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def yàlla muy jëmm jàpp leen foofooy sama yoon dégg nga ñu ne ko waaw bàyyi ndax aarif nga mu ne waaw ñu ne ko lan mooy sa tegtal mu ne sama tegtal mooy dama jëkkal yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def yàlla muy jëmm waaye tamit li ma tegtal ne man Cheikh Ibrahima Niass aarif la mu ne wa ridaihi li qadaihi wa taslimi li zahiri ahkaamihi loolu moo ma dëggal ne man aarif la xam naa yàlla waaye tamit aarif billah nan laa xamee yàlla mooy dama dëggal yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def yàlla muy jëmm loolu moo may tegtal ne xam naa yàlla waaye tamit li ma won ne man bàyyi man aarif billah mooy dama wëlbatiku nag lépp lu yàlla dogal rek man ma gërëm ba pare jébbal ko sama zahir ak sama baatin ci mboolem àtte bi mooy li mu wax ne iza kanat al aqdaaru min maliki al mulki fa siyaanu indi maa yasuru mooy mu ne bu fekkee ne li xew ni àdduna bi di dérouler vers moi man Cheikh Ibrahima Niass du kenn ku dut yàlla parce que kenn fu ku dut yàlla mu ne bii li ma ci neex ak li ma ci naqari li ma ciy jooyloo ak li ma ciy bégloo moo yem ci man kon dëgg-dëgg dëggal na ne dëgg-dëgg dara amu fi dul yàlla xam na ko ba set wecc waaye it tamit dëgg-dëgg dund na ko kon nag woo nañu ci yoonam woowu foofu mooy yoonam kon nag Cheikh Ibrahima Niass moo mucc boppam dëgg-dëgg moo ñu jàngal maarifatu billah Cheikhu Tidiane yi nag laaj nañ ko maarifatu billahi fatxu mooy lan Cheikhu Tidiane mu ne fa inna xaqiqatil fatx huwa irtifaau alxujub xaaila bayna al abdi wa bayna mutaalaati xaqaiqi sifaati wal asmaai mu ne àgg ci yàlla mu ne fatxu mooy ñu dindil la ñu yëkkatil la xijaab bi dox sa digganteeg jàmbeeg borom bi loolu junj la mu ne wa maxu suratul akwaani min ilmi al abdi wa xissihi wa idraakihi wa fahmihi wa taalluqihi xatta laa yabqa lil gayri wal gayriya wala wujuda illa wujud al xaqi bil xaqi lil xaqi fil xaqi anil xaqi kon nga gis ne nii la Cheikh Tidiane
définir al fatxu mu ne doo gis lenn mu ne lépp lu am ci kawnu bi comme ni yonent yàlla Muhammad waxee ne ba ma gisee yàlla lépp lu ne ci kawnu bi dafa effacé wu sama kanam. Cheikh Tidiane tamit répété na ko nee na ku ñu dindil sa kiiraay mu ne alam bi dañ koy effacé. dootoo dégg dootoo comprendre dootoo aju jeex takk ci yàlla dañ ci xayru ak xayriya foog nag yaakaar naa dara du am lu am ak yàlla ki ci yàlla nga gis ne kon dëgg-dëgg Cheikh Tidiane wax lii dëgg-dëgg Tidiane taxaw fii di am lu muy wax. daan naa dégg sëriñ bi di wax ne Baay dafa wax ne annaasu yata'ajjabuuna an kathratil fatxi indana wa ana ata'ajjabu bi Tidiane lati lam yuftax ilayhi mu ne nit ñi ñu ngi éemu ci bëri gi fatxu gi am ci loxo nit ñi xam yàlla ni mu bëri ci sama loxo waaye man Baay Ñas loolu éemu ma man li ma éem mooy Tidiane bu xamut yàlla. waaw Tidiane bu xamut yàlla ba koy weddi loolu moo ma éem. dégg nga wax ji nit indi say meuble tabax sa kër ba mu rafet ñu dugal la ci biir kër gi ngay waat ne moomuma kër gi moom meuble bi nit ñi dañ naan du wéru mooy Tidiane booy weddi xam yàlla say bagage moo tax ñu ko Cheikhu Tidiane lan mooy maarifatu xam nga wax ne Cheikhu Tidiane wax na lan mooy fatxu ñu ne ko Cheikhu Tidiane lan mooy maarifatu baat yi laa bëgg nit ñi dégg ñu mu ne maarifatu billah Cheikhu Tidiane mu ne irtifaaul xujub aydan mooy lan wasifa an guyubul xaqaiqil asmaai mu ne mooy ñu dindil la kiiraay yi dégg nga wax ci li nga xamante ne moo la fàdduloo dëgg-dëgg tur rek ña Abdul Aziz Dabakh borom Ibrisu Zahab moom dafa wax ne inna allaha taala laa yuhibbu abdan xatta yarifuhu bihi ala asrarihi taala fa yaqau lahu aljazbu ila allahi taala Abdul Aziz Dabakh borom Ibrisu Zahab dafa wax ne mooy li may wax ne xam-xam bi yàgg na fi wa bil maarifati yutalliu kii avancé xuti mu ne bu yàlla buggee jàmm bi da koy xamal boppam mu ne ci biir xam gi mu ko xamal boppam mu ne ci la ko yàlla di feeñalee nag ay secret yoo xamante ne nëbboon na ko mu ne bu ko feeñalee ay secret yoo xamante ne nëbboon na ko nee na c'est ça c'est la jàmmam ba di am jas bi te kii dëgg-dëgg jiitu na Cheikh Tidiane Cheikh Umar Fouti lan la wax ci xam-xam bi ci maarifatu mooy bagaasu góor yi yàlla yi Cheikh Umar Fouti mu ne law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa saxiba tawaif nnaas laa yablugu mablaga alrijal illa ala aydi asxaabi alizni alxaas raama alwusula ila xadrati illahi bi nafsihi min gayri istisxaabi cheikhin murshidin aw aslin maxzunin lahu fi irshaadi waarisin kaamilin faqad raama almuxaal boo demee ci rimaax di nga ko fa fekk Cheikh Umar Fouti mu ngi wax ne benn góor yàlla bu jóg rek fexe ba xam ba jàng xam-xam yëpp goreel téere yëpp fexe ba topp mboolem kuréelu yàlla yi mboolem kër sëriñ yi topp mbooloo yi jeexal ko Cheikh Umar Fouti mu ne du tax nag nga jot loolu rek jàng téere yëpp goreel ko ak ànd ak mbooloo yëpp fréquenté sëriñ si yëpp Cheikh Umar Fouti nee na taxul nga jot cëru góor yàlla yi mu ne li la koy tax a jot du bokk ci mbooloo yi du jàng téere yi du xam ñëpp xam nga da ngay toog ci dëkk bi kii naan sëriñ diw sama xarit la fréquenté naa ko sëriñ diw dem naa fa damay dem xadara sëriñ diw ku ma xam la du dara Cheikh Umar Fouti nee na loolu du tus àndal ak ñëpp fréquenté góor yàlla yëpp jàng naa téere bi Cheikh Umar Fouti nee na jeexal mboolem fànni téere yi loolu taxul nga du illa bu tax nga jot li góor yàlla di séddale ñu ne ko Cheikh Umar Fouti nu ñu def mu ne du tax nga jot mablaga rijaalu càkkuteefu góor yàlla yi mu ne lu dul nag nga dem ommatu ci borom ndigal gu wér mu ne képp ku jóg nag ne dafay jéem a àgg ci yàlla ci boppam ne duma ut sëriñ da ngay dégg sax dëgg man sa papaay sama sëriñ yow sa papa daa xam yàlla waaw ñun suñu famille suñu sëriñ déedéet du noonu dem ci ku ko am jox la ko Cheikh Umar Fouti ne képp ku jóg nag ne dafay jéem a xam boromam ci rek say ittey bopp bañ a ànd ak benn góor yàlla bañ a nangul kenn Cheikh Umar Fouti mu ne yow daal maa ngi gis ne sa danga sooy te joo jot dara mu ne faw ku góor yàlla du xam yàlla mën laa ommat ci yàlla ba pare teg ci am ndigal ku wér ak ndono gu wér ci yàlla ndono gu wér gu muy jële ci yonent bi jële ko ci Cheikh Tidiane bu mot sëkk nag mu ne képp ko amul ku mel noonu wallaahi la ngay ut doo ko am mbir yi du sant
du dëkk du siiw du tur fi ko yàlla def rek da koy jële ci loolu la Cheikh Omar Fouti wax. Cheikhu Tijaani ci boppam da cee wax moom it. Cheikhu Tijaani nag moom dañ ko wax ne ko waaw Cheikhu Tijaani xam yàlla gi ak fatxu gi ak wusul gi ndax yow jotoon nga ko mu ne jotoon na ko parce que jàngal nañu fatxu ak wusul ñu laaj Cheikhu Tijaani ci boppam ndax jotoon na ko mu ne jotoon na ko ba wax fiñ ko jaarale. Cheikhu Tijaani wax na ne jëñ nañ ko du fextu fi xadaratil xaybi daf atan waxidatan na nit ñi déglu bu baax. xam nga nit ñi dañ naan xale yi dañ leen dugal ci luñ xamut dañ leen a xëcc di leen jasbu di leen dugal ci kenn xamut te lii Cheikhu Tijaani muy suñu sëriñ ñun ñëpp moo ci jiitu. Cheikhu Tijaani fatxu gi ñuy wax ak jasbu bi xaal bi taalibe yi nekkee moom moo ko jëkk. Cheikhu Tijaani dañ ko laaj mu ne dafeetu fi xadaratil xaybi daf atan waxidatan fa saara awali axiri wa axiri awali wa kulli juz'i wa juz'i kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana min xaysu huwa la min xaysu ana wa xiina zalika law su'iltu an alfi mas'alatin la ajabtuha bi jawaabin waaxidin iz sirtu kal misbaaxi law su'ilat anni almasaabiixi ma naqusa min dawi shay'an. allahu akbar. Cheikhu Tijaani mu ne dañ maa bipp sànni ma ci xadra yàlla bi benn bipp loolu mooy jas mu ne sama njëkk mujj sama mujj doon sama njëkk sama lépp mujj doon sama xaaj mujj doon sama lépp kon jaxasoo na de. mu ne ma mujj di moom yàlla mu mujj di man waaye waxuma sama man gi ci moom yàlla moomam gi laa waxee sama man gi. fii ma toll nii ku ma laajoon junney laaj benn tontu laa koy tontu wala ma mujj mel ni lamp ku mujj am leer boo xamante ne suñ ma taalaloon lumière àdduna ak jamono mu wàññi sama leer dara. leer foofu nag ci doomu aadama dafa am luy tegtale leer incha allah dinañ leen ko leeral dafa am luy tegtale leer ci doomu aadama. kon foofu lañ jës boo Cheikhu Tijaani mu am fatxu te lii ku ko dégg te am fatxu jaar ci mbir mi rek xam na ne Cheikhu Tijaani wax waaye nag ku munte dégg lii dëgg-dëgg may nañ la ngànt. jërëjëfee Cheikh Ibrahima Niass la ñuy wax. moo tax kon Cheikhu Tijaani ñu laaj ko bul ñu jës boo nit fan lañ koy jëmee mu ne xadaratul qudsi ñu ne xadaratul qudsi pays bu sell ba mooy fan. Cheikhu Tijaani mu ne xadaratul qudsi fa inna man daxalaha gaaba anhu alwujudu kulluhu fa lam yabqa illa al uluhiyatu almahdati xatta nafsuhu tugibu anhu fa fi hada alxaal la nutqun lil abdi wala aqlun wala hammun wala xarakatun wala sukunun wala rasmun wala kayfun wala aynun wala ahadun wala ilmun wala haddun wala ilmun falaw nataqa al abdu fi hada alxaal la ilaha illa allah subhani ma azama sha'ni mu ne li annahu mutarajjimun an illahi azza wa jalla. wax ji lu muy tegtale mooy Cheikh Tidiane dafa wax ne kuñ dugal xadaratul qudsi nan lay mel. xadaratul qudsi du benn barab de fépp la ak waxtu wi ngay xam te mu leer la ne dara amu fi dul yàlla waxtu woowu seconde boobu cerce boobu barab boobu foofu mooy xadaratul qudsi. Cheikh Tidiane nee na boo fa duggee sa léppay dem doo fa dese dara comme ni ma ko waxee sànq. moo tax nag boo demee ci borom Bughyatul Mustafid ba tey mu ngi tegtalee xadisul xadaratul qudsi ndax nit ñee koy weddi te lii yëpp téere tariqa bi ko indi. mu ne inna xadaratul qudsi bi gaayati safaa'i laa tuqbalu al-ghayr wal-ghayr li anna allaha ta'ala idha tajalla lil abdi amaatahu an jamii al-akwaani falam yaqilu laa ghayrun wala ghayriya fa hada al-gaayatu safaa'i. borom Bughyatul Mustafid dafa wax ne innal xadaratul qudsi fa ñuy wax naan xadaratul qudsi buñ jës boo taalibe bi mu àgg ci yàlla fa lañ koy sànni fa lay yégee fa lay àgg ba xam ne fii laa ilaha illa allah fa lay xamee ne dara amu fi dut yàlla. mu ne foofooy njolloxtaanu sell njolloxtaanu sell nee na foofu la. mu ne foofu barab boobu nag duñ fa nangu xayru ak xayri foog nag yaakaar naa moom àggut xadaratul qudsi lu la leer rek nga fay jot. mu ne li anna allaha taala ida tajalla lil abdi amaatahu an jamii al akwaani. mu ne maa ngi leen di wax ne yàlla ci boppam bés bu réincarné woo jàkkaarloog jëmmi jaamam bi da koy faat
da koy faatal lépp lu nekk ci kaw bi maanaam doomu aadama ci boppam bés bu yàlla defee tëjali ci moom lépp lu dut jëmmi yàlla ji moom disparaître loolu la yonent yàlla Muhammad wax walam ara inda ru'yati rabbi ahadan min xalqihi xatta danantu anna man fi samawati wal ard kulluhum qad maatu loolu la yonent bi wax kon borom Bughyatul Mustafid dafa wax ne ida tajalla lil abdi amaatahu an jamiil akwaani falam yaqilu ba mu jeex kon nga gis ne kon wax yi yëpp dafay tegtale ne dëgg-dëgg xam yàllaa ngi noonu te Cheikhu Tidiane yi dëggal moo taxoon Cheikhu Tidiane di wax naan inna asla zunub kulluha zanbu wujudi kon daal cosaanu bàkkaar yi mooy bàkkaaru ne fi moo tax nag kon lii ku ko jot bu mu ci yëkkati mbagg waaye ku ko amul tamit bu mu ci yëkkati mbagg ki ko jotut nañ ko yërëm waaye ki ko jot tamit bu mu ci tiitaroo xam ne walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin allaha yuzakki man yashaa képp ku jot ci mbir mi daal bu mu yëkkati mbagg ngëneelu yàlla la te yàllaay xool ku ko neex ak yërmandeem jox ko du muus du dara lu koy jox doomu aadama te xel mayul dara doomu aadama lu tut yàlla rek lay bëgg a may dara ci jëmmam ji may la ko jaaree ko ci yonent yàlla Muhammad jaaree ko ci Cheikh Tidiane waaye nag dëgg-dëgg mu jaaree ko ci buntam bi nga gis ne Cheikh Ibrahima Niass mu wax ne wa man faatahu Cheikhul Xalilu fa innahu tadaarakahu fi zaman muhaalu Cheikhul Xalil mii daal ku mu mooy baa nga mooy ko ñu dimbaleeti la ci kaw suuf c'est impossible kon nag yoon wi ci boppam dëgg-dëgg góor yàlla yi daan nañ ko wut moo tax Cheikhu Tidiane jaar ci wax ci yonent yàlla Muhammad jaar ci wax ci moo tax ñun tamit li ñu wax loo mooy dëgg-dëgg la Cheikhu Tidiane waxoon ne alxaqu yalhama al abda wal abdu yahfamu man alhama sawaaba wajaba alayhi nut li yantafia bihi al gayru dalika al muraadu al aham wal maqsuud fi tariq kon nga gis ne yàllaay day jaam bi boppam jaam bi comprendre day woowu mooy daraam fi lu dut yàlla mu ne képp ku ko jot nag dañ cee war a wax ndax ku dut yow new jëriñu ci ndax tariqa bu nekk ci kaw suuf xam yàlla la jëmee jaam yàlla yi fi may tëjee nag mooy fi Cheikhu Tidiane yi doon wax naan qaala li sallallahu alayhi wa sallama alzim haadihi tariqati min gayri xilwatin wala i'tidaalin hatta tasila maqaamuka allazi wu'idta bihi wa anta ala xaalika min gayri diqin wala xarajin wala kasratin mujahada Cheikhu Tidiane dafa wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ne saxal ci yoon bii ma la jaaral bul tëju xalwa bul beru nit ñi ba ngay jot sa maqaamu bi nga xamante ne dig nañ la ko te buy ñëw daf lay fekk ci xaal bii doo dof doo tilim doo salte doo bàyyi nit ñi sa daray yàlla sa daray jamono doo ko bàyyi ci xaal boobu ngay yem te liñ la xatal doo xat ci sa dund du am benn problème te doo ci sax sonn bañ jot la sama maqaam yooyu yoon woon woowu nag dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Niass doon na ci Cheikhu Tidiane moo tax tey li jaaxal nit ñi mooy solu lekk naan nekk sa bureau nekk ci camp bi kii dawal vélo baykat bi nekk ci tool wa élève bi di jàng ci terrain bi kii nekk ci biir jumaa ji di xal ndoo ñëpp ba kenn ku ne du ñeen moromam yoon wiñ koy joxee nag yonent bee ko diggoon Cheikhu Tidiane jaarale ko ci loolu bàyyi gis doon na ko ci Cheikhu Tidiane mu doon lu raar tey utoon yàlla bu njëkk bàyyi sa jabar bàyyi sa doom jaroon na ko bàyyi sa liggéey jël alal ji nga am gedd dem ci gorot yi di lekk lu naqari ndax sa kiiraay moo doon sa jëmm ji Cheikh Ibrahima Niass tey mu ne kullu zi xirfatin fi xirfatihi kullu zi soxlin fi soxlihi kenn ku ne na occupation kenn ku ne na garde métier ma sol leen ba ngeen tolloo góor yàlla yi te duma déranger kenn may googu yàllaa ko diggoon yonent yàlla moo ko diggoon Cheikhu Tidiane may googu yonent yàlla Muhammad moo ko diggoon may googu nag Cheikh Ibrahima donn na ko ci dëgg-dëgg nag ñun nag war nañoo seede ne dëgg-dëgg mbir mi ak ci na ci ñun ba képp ku taxaw ci dëkk bi di weddi ne xam yàlla amut
nañ la may ngant te yërëm la xam ne yàlla du mooyu na ayyuhal mu'ridu anna inna i'radaka lama fiika yuridna pe yàlla bi dafay wax ne yow mii taalibe bi yow mii jaamab yàlla bi nga xamante ne tey yow yaa ñu dumoo yi bëggoo ñu utoo ñu di weddi ne xam yàlla amul dëgg-dëgg bul yëkkati mbagg ñun yàlla ñoo la njëkk a dumoo yu bés buñ la jublu woon dañuy roof sa lépp bëgg ñu jubluñu kon nag maa ngi wax ne gone gu ci xamut yàlla mag mu ci xamut yàlla yemoo ci di koy weddi maa ngi lay wax ne yërëm naa la te maa ngi lay fàttaliku ne mujj gu rafet moom ragalal naa la ndax mujj gu rafet mooy nga dee ci tawxiid fa wax ne xaqiqatu tawxiid la tudrik li annaka ma dumta taqulu mawjudu wallahu mawjudu fa sama ithnaani ayna tawxiid la tujid la tawxiid illa ida kaana tawxiid lillahi billahi ila llahi wal abdu la madxala lahu fihi wala maxraj Cheikh Tidiane dafa wax ne tawxiid kaay ma jàngal leen ko yow jaamab yàlla bi nga nekkee ci biir néeg bi wala ci ruq boo nekk yow kese di yëg ne wéetal nga yàlla Cheikh Tidiane nee na ñaara nga fa ndax yow yaa ngi fa nga yëg ne yaa ngi fi yëg ne kenn nekku fi ku dul yàgg yàlla Cheikh Tidiane nee na génnal ci biti wala gën a bokkaale yàlla am ñu ne ko Cheikh Tidiane la tax mu ne yëg gi nga fi yëg sa bopp inna asla zunubi kullaha danbul wujudi lawlaahu la shirka yura wala juhuda kon nag alhamdulillah la ñuy wax yiñ fi jaar ay waxi borom xam-xam lañ waxi yàlla la te yépp jëmee ci fexe ba jaam bi texe waaye wax ci nag waxtaan bi lu muy gudd am na lu ci leer te dafa lëndamoon ci nit ñi waaye am na lu jaami yàlla yi foogoon ne leer na naññ ci ñoom ba ma waxee ci wax ji rek nur na lu lëndamaat ci ñoom loolu ba tey Cheikh Tidiane dafa wax ne loolooy dëgg-dëgg xam-xam Tidiane lan mooy dëgg-dëgg xam-xam mbee ko am mu ne boroom xam-xam bi dëgg Cheikh Tidiane mu ne mooy kan dafa wax ne al aalimu ala al xaqiqi man yushkalal waadixa wa yuwaddaxil mushkil baatinuhu xaqaiqu tawxid wa zaahiruhu zuhdun wa tajridun wa kalaamuhu hidayatun li kulli muridin Tidiane dafa ne al alqati man yushkalal waadixa il mushkila baatinuhu tawxid wa zaahiruhu zuhdun wa tajridun wa kalaamuhu hidayatun li kulli murid wax ji li ci dafa wax ne borom xam ñu ne ko Cheikh Tidiane mooy kan mu ne koo xamante ne dafay fekk wax yàlla bu lënt waxu góor yàlla bu lënt naññ ba nit ñi naan lu ci lënt mu ne mu fekk lu leer naññ ni faatixatul kitaab ñëpp yaakaar ne amut lu ci lënt borom xam-xam bi wax ci rek ak mu ne kooku dëgg-dëgg mooy borom xam-xam kon ay nag muy suufiyanke yi seen wax yépp mun tey leer ci xam bi ndax ay waxi borom xam-xam la kon nag ñu ngi may ngant ci képp ku amut dégg-dégg ci liñ doon wax tamit ne wax ji du dara lu dul ñun daal dañoo jottali rek di mante ne suñuy ndey ak suñuy ban ñoo ko doon di tëbb yonent yàlla Muhammad ki nga xamante ne diggoon na ko Cheikh Tidiane ne ko maadaama yutla wa yazkur fekk ñu ngi jàng wérdu wi tëbb gi nga xamante ne yonent yàlla Muhammad garanti ne ma dafay wéy ci askan bi ba pencam yàlla lii nag mooy ngëneelu yàlla te duñu nangu kenn di ko yàqal xeet wi ndax bàyyi donn na ko di jëmee ci xeet wi duñu mës a noppi pour ku ko yàq kon nag maa ngi wax la Cheikhaani waxoon yabnal kiraami allaa tadnu fa tubsira ma haddasu karaa'im kaman samia yéen doom ñu baax ñi ngeen la waay jege ci leen ndax doom ñu baax ñee moom may yàlla yi ngeen la waay jege ci leen ngeen teg bët lépp di laan ko junj daan leen ko junj ci téere góor yàlla yi ngeen teg ci bët lamb ko daj ko muy xam-xam bu leen di may xaqul yaqin loo teg bët kenn du ko werante ci kaw suuf ma ciy wax benn wax
kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass moom la ñu wax ne magam ba wax ne wali taalamu anna al imaama qad nasala imaamu ahlillahi ahamatu daraka qad nasala ki doon Cheikhu Tijaani doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne moo boole seeni maqaama ñoom ñaar ki nga xamante ne mooy buntab yàlla bi xam-xam bi yépp ñuy wax muy baax ci askan wi ba pencam yàlla fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsuduni la wax maa arafa la sama nekk ndu goo mën a dund soo ma jubloo rek xam yàlla ñu ne ko bàyyi lu tax mu ne mbir mi fees na ci man tepp bay sotteeku jëm ci yéen ku ma jublu rek daje mbir mi allahu akbar quintessence tariqa quintessence suufi mooy quintessence tamit moo tax Cheikhu Tijaani wax ne i'lam anna allaha ja'ala fi saabiqi almashi'ati anna almadada alwaasila ila xalqihi min faydi rahmatihi wa huwa fi kulli asrin yajri ma'a alxaasati alulya min alsiddiqina wannabi faman fazi'a ila ahli asri ya wa saxabahum waqtada bihim hum faaza bi nayli almuraadi alfaa'idi minhum wa amma man a'rada an ahli asrihi mustaghniyan bi kalaami man taqaddama min al-awliyaa tubi'a alayhi bi taabi wa kaana mithluhu kaman a'rada an nabiyyi zamanihi wa tashrii'ihi mustaghniyan bi sha'ni alladhi khalaw qablahu fa yusjala alayhi bi taabi al-kufri wa iyaazu billah laa doon wax muy waxu Cheikh Ti boo xamantuloo sa jaamab sa benn jaamab yàlla ame may yàlla yi nga war see xéewlu nga xamante ne boo ko weddee tàkk nga Cheikhu Tijaani ñooy moytuloo loolu ya'lam anna allaha ja'ala fi saabiqi almashi'ati na ngeen xam ne yàlla def na ci ni tëbboom gi nga xamante ne mayam yi nga xamante ne dafay jóge ci sottee ko jëm ci mbindeef yi mu ne nag loolu dafay dox ci kaw ponkalu góor yàlla yi di dëggal yàlla yonent yi ña gën a kawee maqaama ci ñoom lay aju jóge ci ñoom nag jëm ci xeet wi ci ñiy dund mu ne ku jamonoon teg ñoom roy ci ñoom tëbboo ci ñoom nangul leen ala fokk di nga jot mayak yàlla yi sottee ku jëm ci mbindeef yi te may ak yàlla yi amut bu ci gën a màgg yàlla may la boppam te bu lay ngay dëñ ci bokkaale yàlla te ñëpp d'accord nañ ne lu ne yàlla mën na ba mu des bokkaale yàlla mu ne waaye nag képp ku jamonoon teg xam sa wali yu jamono jamono di Cheikh Ibrahima Niass nga gis ne yàlla li mu am lu muy kawe kawe ñaar la laayatoom ñaar yooyu lañu dajale muy jëmmi maqaama Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi yàlla def ko ci moom muy ngëneelam Cheikhu Tidiane lay artuloo képp ku yàlla def ci moom muy sa wali yu jamono maanaam li la yàlla di tëbb ci loxoom lay jaar nga xam ko te du mooy gi nga ko du mooy tegoo ko fenn lu doon sëriñ ak ay wali yàlla yu la jiitu ne ñooñu doy na ma gi nga xamante ne dafay tegtal te araamal nañ la mayu yàlla yi mu ne waaye nag dañ lay méngaleel yow moomu dajeek sa wali yu jamono weddi ko tegoo ko fenn lu dul doyloo ay wali yu lu ko jiitu wala ay sëriñ ne ñooñu fenn lu dul loolu rek Cheikhu Tidiane nee na dañ lay méngaleeg ku dajeek yonantu mu oote sa kanam nga dummuyu ko mu ne yàkkoo koo yem enregistré nañ leen ci ñi weddi yàlla Cheikhu Tidiane nee na yàlla duñu yàlla musal si loolu te dëgg-dëgg nag Cheikh Ibrahima Niass xalifa Cheikhu Tidiane la te Cheikhu Tidiane nee na képp ku xalifaam ci xalifaam yi dagg nañ la ci tariqa Tidiane te bàyyi waxuma la xalifaam ak benn la ci xalifa Cheikh boo xamante ne xilaafatam kenn nattable ko loolu nag moo doon waxtaan bi gudd na waaye tamit lu gàtt la ci li nga xamante ne fatu billahi Cheikhu Tidiane leeral fi yonent yàlla Muhammad Mawlana Cheikh Ibrahima Niass góor yàlla mën a wax
waaye lii moom bokk na ci luñ mën a jàllale yàlla yi tey laajoon wasalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla na bàyyi fay jërëjëf Baay la
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شوقه ذا المعانية أبى الشوق إلا أن يكون ملازمين وطلب حتى صرت سكران صاحيا وقد غصت بحر الغيب في بحر سره ولم أكوان الله ولا متوانيا إلا أن رأيت القطب أحمد وقصر وجود الكون سيد باليا حقيقة سر الكون ثاني مكون وخاتمة الأفراد فردا مساميا تنورته في حضرة قدسية مديرا لكاسات معارف ساقيا لعمري هذا الشيخ عين ولايتنا تفجر من بحر نبوة